ndax purition yi dañ ko far soppi dara dañu sétlu ni purition 100000 bi le ci diwanu dakaro mi ngi remplir tour wi nga xamni mom lañu ko tuddé muy kër ak jangalé ak yara gi ndax sétlu nañu ni détenu yi fa nek mbollem bisi dina yi fi jaar yépp dañu koy magal waye rawati na nak bisub kaz radio bi nu génn ñu magal ko ci magalin mu mucc ayib ci alcorane ak khasaayit ak ay salatu ala nabi détenu yi fa nek jang fa juroom ñett fukki kamil ak juroom ñett muy 88 kamil jang fa itam ci limub khasid ak sindidi 5002 jang fa ci limub khasid ak tuhfatul mutadarihin 5586 jang fa ci limub khasaayit madlabu sifai 4560 détenu yi fa nek duñu raté mukk bisub diiné noni lañu ko défé bisub cheikh mohamadul fadil mbacké bi di guddik rañaan gi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam itam rañaanon dem ci borom subhanahu wa ta'ala indil ñu julli juro ko initiative bobu mi ngi jaaré ci jëwriñ ji jité daayira bi nga xamni mo lekkele mbolam détenu yi nek fofé ci 100 mètres waye ñi ci ëpp ci gëna fess passé fu ci lool di njabotu cheikh ahmadou karam mbacké norini rawati na ñi nga xamni ñom lañu mujjé yobbu kër ko gile ginaaw nat bo bi fi amon ci jamono yi wessu ta ñu jappé ko ak leggeyel serigne touba cheikh amadou bamba khadim rasoul lañu jappon tay fess na fecc bané dang ndax lañu nekk ci bir prison bobu lañuy woyé 100 mètres moy jang ak jangalé xamal ku xamul ta ñu fekkante yow ci kër ko gile kon ni lañu magalé bisub kazu rajab fofé ci 100 mètres ci taxawayu njabotu ko cheikh ahmadou karam mbacké norini generalu cheikh ahmadou bamba khadim rasoul bi nga xamni leggeyel na serigne touba fune ba yalla fayé ko ak njabotam taxaw fune di leggeyel serigne touba loli bokku na ci la len yobbu ci barab bobu ñu leggeyel fa serigne touba leggey bu rañé ko bobu yalla yalla nangul lañu fa jang tassaré ko ci julit yépp bi barakati cheikh ahmadou bamba khadim rasoul Cheikh Ahmadou Karam Mbacké Norini yalna fi yag lol tand ak wer salam ay Allah ya rabbi habli salam.